هنيا لنا من الشفاعة في غدي ينال رضا كل عبد موحد على خطأ في ذنب أو أن تعمد جرائرنا تمحى بجاه محمد إذا شفع المحبوب جاز المباح رجو جرائرنا تمحى بجاه محمد إذا شفع المحبوب بجاز المباح رجو جرائرنا تمحى بجاه محمد إذا شفع المحبوب بجاز المباح رجو معنى woy wi mu ngi ci Ibn Muhayyab Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ku nekk xam na ni aada rek la bañoon loolu moo tax bu masaana def burdu bi ba noppi jàng ko comme buur yi dañ leen daan topp mbokki géwél yi di leen woy mu ni woy nit di ko taggal maam yu mu ray ak yooyu maami jàmbur yu mu rey la Serigne Cheikh doon wax naan maam muy baddaañu ca safara bu ma ko kenn tagge ndax yàlla y dundal muy rey rek te tegu ko fenn loolu moo taxoon léppam luy aada mu dindi ko remplacer ko sunna ndax moom sunna rek moo ko mës a ñor ndax la mu ni woon yonent bi mën na maa gudd tànk mën na maa gën a yaatule tànk waaye fu mu teggee tànkam man Malick Fawad dinaa fa teg sama tànk bii ku ne xam na ni sunna rek moo ko mës a ñor loolu nag moo tax bu ma saana jàng burda ba noppi waaxu wuti kër ga suñu maam yu baax ya ñoom maam Moussa Ale Mbaye ndeysaan ñoom maam Daaw Góor ñoom ñoo ñëpp waykat yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko nag di wax woy wii ba keroog muy dugg këram loolu moom lañu moo am dundu Serigne Babacar dundu Cheikh Hadji Mansour radiyallahu anhuma dundu Cheikh Hadji Abdoul Aziz ba ci Serigne Mansour Cheikh Ahmad Tijani Serigne Abdou radiyallahu anhum jami'an fu ñu burda ba noppi ñu topp leen di jàng ñaan gi nga xam ni daf ci wax ni ñu ngi leen di ndokkeel ci ramm goo xam ni ëllëg yonent bi dinañu ko ramm te bu boobaa bépp jaam bu mu doon nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga am ngërëm ga kontaan ci yonent bi mu ramm la moo xam nga tey def bàkkaar walla nga juum def bàkkaar mu ni nag bàkkaar yooyu yëpp jaraa'iruna sunu bàkkaar yooyu yëpp tumxaa des na ko effacé def na ko baale bi jaahi muhammadin ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ëllëg moom dong moo yeyoo rammu jaam ñi te ku mu rammu nga kontaan mu dagan ci yow nga bég loolu mooy jaraa'iruna tumha bi jaahi muhammadin jaraa'iruna suñuy bàkkaar tumha def na ko effacé bi jaahi muhammadi
ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu def nag li tubaab di wax diminutif mooy wàññi baat bi ni jaraa rek waaye jaraa irona ji la bu ko defee ci waaw soo ñëwee dégg ñu naan nañ dem jaraa ja waaw te bu ñu nee jaraa sax ah dina firi dox na te kon bu boobaa comme dañuy dox ànd ak sëriñ bi ba tey mënees na ko dégg waaye foofu la baat bi jógee ñu di ko topp nag ndeysaan di yëkkati ay abiyaat ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sëriñ bi toog ñu door a def tawassul ñaan nag ñaan gi yaay seet tawassul boo jekku ci mag ñi li ñu def nga def ko ñaan gi jàng nag yaa man azhara al jamila waaw allahumma yaa man azhara al jamila allahumma yaa man azhara al jamila wa satara al qabiha walam yuaxid bil jarira walam yahtiki sitra wa yaa azima al afwi wa yaa xasana al tajawuzi wa yaa waasi'a al maghfirati wa yaa baasita al yadayni bir rahmati wa yaa saami'a kulli najwa wa yaa muntaha kulli shakwa wa yaa karima as-safhi wa yaa azima al manni wa yaa muqila al atharati wa yaa mubtadi'an bi ni'ami qabla istihqaqiha ya rabbi wa ya sayyidi wa ya mawlaya wa ya ghayata raghbati ya rabbi wa ya sayyidi wa ya mawlaya wa ya ghayata raghbati ya rabbi wa ya sayyidi wa ya mawlaya wa ya ghayata raghbati as'aluka an la tushawwiha khilqati bi bala'i dunya wala bi adhabi an-nar barke Makka barke Madina barke Faas barke Tiwaawan barke Cheikh El Hadj Malick barke Cheikh El Khalil Maodo tagg na Yonent ala nabi wa alayhi ajmaina salaam